shakartuhu isqasani weeru kooru jàmm ngeen ànd ko ak nuurul murid seeni naafila koor seeni yóbbalu koor xew-xew yi ci biir koor waxtaanu boroom xam-xam yi waxtaan yu am solo lépp ngeen koy am ak seen chaîne YouTube préférée nuurul murid di leen gunge ci weeru kooru jàmm bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain bokk yi kon ni ñëw ci jataayub ñaareel bi ci xadiisu ñaareel bi daa tàmbalee waxam Muaaz radiyallahu anhu qaala wax na baasani yónni woon na ma rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala tam wax de innaka naka yow tati da nga dikkal qawman aw nit min ahlil kitaab ñu bokk ci ñooñ téere ya fad'uhum na nga leen woo ila shahaadati an jëm ci seere ne laa ilaha amul benn buur illallahu ndara yàlla wa anni tanaka man rasulullah yonent bi yàlla la fa inhum dem ñoom ataaw topp nañu li daalika ñeel loolee fa'alimhum na nga leen xamal ne anna allah naka yàlla xadif tarada farataal na alayhim ci ñoom 5 salawaat juróomi julli fii kulli yawmin ci bépp bëccëg wa layla ak guddi fa inhum dem ñoom ataaw topp nañu li daalika ñeel loolee fa'alimhum xamal leen anna allah naka yàlla xadif tarada farataal na alayhim ci ñoom sadaqatan azaka tuqadu def na ko jële min axniyaihim ci seeni way woomal fa turaddu te defi ko delloo ala fuqaraihim ci seeni way ñàkk fa inhum dem ñoom ataawa topp nañu li daalika ñeel looli fa iyaaka wattul sa bopp wa karaima amwalihim ak tànneefi seeni alal wattaqi te nga wattandiku daawatal mazlumi ñaanu ku ñu tooñ fa innahu naka moom laysa baynaha déet muy nekk ci digganteem wa baynallahi ak diggante yàlla xijaabun jenn kiiraay xadis bi muttafaqun alayhi la buxaari ak muslim dañ cee daje Muaaz ibnu Jabal yàlla na ko yàlla doole gërëm moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba may yónni yaman dama wax ne Muaaz day xamal ne yaa ngi dem ci aw nit woo xam ne duñ ay jullit ay yahood lañ ak i nasaraan boo àggee na ngay njëkk a def mooy na nga leen woo ci ñu seere ne yàlla rek kay buur yàlla rek kay yàlla man mii yàllaa ma yónni mooy ab yonenteem buñ la nangoo topp ci loolu nga xamal leen ne leen yàlla seen borom kat daa farataal ci ñoom bis bu ne ci guddi geeg bëccëg gi ñuy julli juróom nga xam ne kon julli moom bu gëm yàlla weesoo wala bu tudd baati seere yi weesoo rek julli moo gën a feddaliku ci mboolem jëfi lislaam yi moo ci gën a ràññiku yonent bi leeral na ci ay xadiis yu bare tolluwaayu julli ak na mu feddalikoo mu ne ko bu la nangoo topp ci loolu ci julli googu nag nga xamal leen ne leen yàlla seen boroom daa farataal ci ñoom azaka mooy alal joo xam ne ña am alal ci ñoom te mat nisaab dañ koy génne di ko jox ñi nga xam ne dañoo néew doole dañoo ñàkk azaka nag xam ngeen ne moom suñu boroom dana koy lëkkaleeg julli lu bari ci alxuraan aqimu salaa wa atu zaka loolu lu bari ci alxuraan la moo tax mu ne ko bu nangoo julli na nga leen ci tafalal xamal leen ne leen yàlla farataal la ci ñoom génne azaka mu ne ko nag bu nangoo joxe azaka ji na nga wattu di xool seen alal la ci gën a baax nga koy jël loolu mooy azakay jur jamono yi yonent bi jàngale lii boobu ak jur daa gënoon a bari nga xam ne la ëpp ci ñi daa joxe azaka ak jur lañ koy génnee muy xar ak bëy ak nag léegi nag bu dee azaka moom daa bokk ci teggin ya doo joxe la gën a baax la nga xam ne moom da nga cay loroo
waaye it doo joxe la gën a yées nga xam ne kam ko jox sax du ko bëgg da ngay xool la digg doomu nga joxe ko moo tax mu wax Muaaz ne ko bul seet rek seeni alal la ci gën a baax da nga xam ne buñ ko joxee dañ cee loroo nga di ko laaj daat ko ci tegal la nga xam ne borom téere bi looloo ko ci ñor ci bunt bii ne ko Muaaz na nga wattandiku di tooñ kenn bam lay ñaanal aw ay ne ko na nga xam ne day ñaanu koo xam ne dañ koo tooñ faw yàlla da koy nangu dara du dox diggam ak yàlla waaw koo tooñ mu ñaanal aw ay da nga xam ne ñaan googu dina dal ndax dara du ko baaree diggam ak boroomam xadis ba ci topp mooy waxan abi hurayra radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na man kaanat ku nekk xindahu fa moom mazlamatun tooñaange li axiihi ñel mbokkum julitam min irdihi ci ab deram aw min cheyin wala ci dara fal yataxallalhu na ko jéggaloo minhu ci moom alyawma tey qabla an laa yakuna ci njëkk ba nga xamee du nekk dinaarun ab dinaar wala dirhamun du caagin ab diram in kaana nim nekkoon na lawoo di ko ñeel xamalun jëf saalihun jaaji baax uxida kon jëleef minhu ci moom bi xadri mazlamatihi ci kem tooñaangem la wa in lam yakun dem nekkut lawoo di ko ñeel xasanaatun ay yiw uxida kon jëleef min sayyiaati saaxibi ci ñaawteefi boroomam fa xamila te yeneef ko alayhi ci kawam rawaahul Buxaari xadis bi xadis bu mat a jàpp la Abu Hurayra moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne képp koo xam ne xam na ne tooñ na mbokkum jullitam moo xam ci alalam wala ab deram la ko tooñ na ko daal di jéggalu ci àdduna bii bala ñu àgg ci bis penc ba nga xam ne du am alal jum fayee bis penc kenn du fa fayee alal waaw la ñuy faye mooy ay jëf yu baax mooy su fekkee dangaa tooñ nit ci alalam wala ab deram bu fekkee jëfoon nga jëf yu baax ci àdduna jëf yu baax yooyu la ñuy jël di ko fayee ka nga tooñ baa ña nga tooñ bu demee dem nag ba say jëf yu baax jeex di seetoo dara te ña nga war a fay mëtalaguñ dañuy jël ci ñaawteef yi ñooña seeni bàkkaar ak seeni ñaawteef di la ko dollil ci say ñaawteef waaw bis penc moom dana tar tiitle ba doomu aadama bi bu amoon adduna ak li ci biiram suñ borom wax na ko ci alxuraan ba tàyyi bu amoon adduna ak li ci biiram dana ko nangoo joxe ngir mucc waaye nag foofa di suñ mën a fayee alal ba dara ci matériel adduna yi moom daal yiw yi nga xam ne defoon nga ko rek moom ngay fayee xaqi jàmbur ya boo jeexalee ay yiw ñu jël ci seeni ñaawteef di la ko sëf ci say ñaawteef nga xam ne nag léegi bu fekkee nag nañuy delloo tooñaange mooy sa mbokkum jullit boo xamee ne tooñ nga ko ci alalam wala ab deram na ngay jëflante moom ci àdduna ba loola deñ mooy bu dee alal la dangay dem ba ci moom nga delloo ko waaw bu fekkee nag moom dundut nga seet ña ko war a doon dem jox leen alal ja bu fekkee ñoom it dundatuñ baa gisoo ci kenn nga daal di leen di saraxel alal ji rek bu dee ab der la nag mooy koo xam ne danga koo jëw wala nga tuumal ko wala nga xas ko na ngay def mooy nga dem ba ca moom jéggalu ko loolee léegi nag su fekkee faatu na xam nga loolu yomb la tooñ nit ba noppi ci ab deram mos ko wax lu ñaaw baa nga tuumal ko baa jëw ko jëkkëri dégg nga faatu na te loola jéggalu woo ko ba tey na ngay def mooy li suñ waxee ci jawhar da ngay baril rek say tiyaaba yokk say jaamu yàlla ba bu ëllëgee nga mën koo fay ba dese ay tiyaaba te nga sax ci jéggalu yàlla dañu wax ne sax boobaa booy jéggalu yàlla ba yàlla xam ci yow ne lii naqari na la lool bu ëllëgee suñu borom mën na laa defal taw feexul kookee mu defal ko lu seral xolam ba mu baal la waaw kon tënkub xadis bi mooy
yonent bi daa wax ne ku ameel bokkum julitam xaq ci wàllu alal wala ci wàllu der na ko teel a jéggalu ci àdduna bii teel a jëflante moom fay ko ci àdduna bii bala ñoo dem bis penc ndax foofu moom lu baax la nga jëfoon rek la ñuy jël jox ko waaye deesoo mën a faye dara ci lu dul loolu. weeru kooru jàmm ngeen ànd ko ak nuurul murid seeni naafila koor seeni yóbbalu koor xew-xew yi ci biir koor waxtaanu boroom xam-xam yi waxtaan yu am solo lépp ngeen koy am ak seen chaîne YouTube préférée nuurul murid di leen gunge ci weeru kooru jàmm.